mbokk yi li ëpp ci matuwaayu réew mi fa ne ci ay loxo nit ñoo xam ne yërëmuñ doomu réew mi feeg ñu ngee fayeeku te di dugalal nguur gi as tuut loo xam ne ci ay sàcc ak séddoo lay mujjee seen yoon neexul ci leneen. NAWEC seen mbir mu ngi bëgg a ëpp loxo fan yële ci gannaaw fañ tëddal luwaa bu xees ne cash power meter yi ñu jaay 8500 buñ ko xasee ba monté kët gi ko register du fa génnati boo doon toxu ci élection sax ngay dem fayati beneen 8005 pour xam beneen. ñu ne meter yi ñoom NAWEC ñoo ko moom donte yow yaa ko jënd ak sa xaalis bu bëri liñ ci xam rek mooy jënd courant di ci dugal. te ñu ne it bés boo ko wekkee kët gañ ko wekk danañ la noq ak loi. joxe woon nañ sax ay téléphone ndombo yoo xam ne borom kët yi mën a fen ak boole man nañ cee woo NAWEC di leen duulal. liñ lay ne moo tax ñu tëral sarta yooyu mooy ne ñoom kaaraange leen ci jublu ak facture wala billing yu jaar yoon yoo xam ne du dakkal wala muy tardeel seen liggéey. liñ wax yëpp nag ci sama gis-gis ay fen yi neen la. bi ngeen defee ndaje doon waxtaanee lii di ko teg suñ kaw ñaari mbir moo ci mën a xam. benn seen xel yi ngeen ciy toog mënu leen a xalaat wala ñaar ay nit ñu soxot ngeen xamu leen yërmande. ñaari baatu tubaab stupid wala wicked rek laa ci gis man. te Gambien bi dafa fiix ba nëb musiba wuñ ñu teg rek ñu dékku ko di siiñ rek buñ koy naqarlu sax benn fan lay doon bu subaa ñu sàññaaral wala yi yóbbaandi Gambia du dem. ana waxu mobile data ba fu mujj fàtte nañ dayam bu yàgg ñun dee lañ miin xamuñ nu ñuy xeexee. bu nit ñi génnee di protest ngeen xooyee leen dof. NAWEC téeméeri dërëm biñ daan jënd courant di ci xam 9.2 léegi 7.2 la. bu fekkee ngay def business moom yaa nga 5 point nangam. NAWEC bu doon ay nit ñu ñor ngeen di bakkal baadoo lay ci réew mi benn ci ñaari mbir yi ngeen doon def. nga ne kuy toxu beneen kët wala di toxal sa business ngay dem beesal sa application bi. yóbbu kayitu kët gi ngay toxu ak pôle number bi mbokk ñu yeesal ko ci système bi. bu fekkee loolu fa leen ni wannaasu tànneef bi mooy ngeen ñàkk ñoo jaay ndeyi mita ku soxla mita application fii juróomi téeméer ngeen ñoo fixal ko mita muy jënd courant. bu boobaa bu ngeen ñu ne sax kuy dugal cash power na gëmm bul xool suñ mita danañ ko def. waaye jaay nit ki mita 8005 ba pare ne ko moomoo ko 10000 sax laay wax ndax ñoom fa ñuy ñëw xaj seen mita dem. boo xooyeeku la ko monteel fay ko 1005 fukki junne nga bàyyee ko borom kër gi dépassaat beneen fukki junne pour xam courant fa nga jëm. ah loolu na moo wax dëgg neex yàlla fay xaw a lewet ak ñun. waaw lewet na de. dërëm yombeewut noonu man nga xam ne keroog rek am na lu yàqu suma wana wi ñu dépense loo ma ci daanaka juróomi junne bët bu set ma gént suma 5000 réer. may tiit si nelaw naa woy suma 5000 soxna si ne ma ah waaye nijaay nag yow nag si mbiri ngi bëgg a ëpp juróomi junne jar na lii bu du dara sax nag yow kilifa nga. ma ne ko dangaa xamul rek réew mi xaay moo fi yombeewul noonu. man bu ma waroon a toxu xam naa fañ may dog parce que mita bi fay dem buñ ma jàppee laaj ma ne leen ràndalu ma ko mita bee ma topp waaw xool ku ma ci génnee ndeyam. ba pare yéen sax NAWEC lu gën a reelu seen mbir bu nit applayé mita invoice bi moom si saa si lay génn amul taxawaan une minute ngeen wëccu ko. te buñ la koolee di la ko wax ngay fone ay uuru ay ni ngay waxaat tuwaar fakkal la gune jigéen yu xoyof baat lañ koy jox. ñu ne hello asalaamaaleykum ñu ngi koolee from NAWEC di la yëgal ne rek mita bi nga apply yoon invoice bi génn na ak jaama. mun nga koo jël si nga faytu the nearest Eco or Bloom Bank. jërëjëf have a great day. boo demee jël ko ba fay ñaari weeru sondel danga ko toog di xaar mita. man mu jóge maa fonde fañ ma tàppale. yéen li ngeen neexee tegu leen ko fen nit ñi sonn nañ xam leen yërmande. yéen a li ñu yàlla boole defal jàmm. allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alul huzna idha shi'ta sahlan. yéen a ngeen over wicked man. soo laagee vidéo bi xanaa daf laa wàññi dara bro.